ginnaaw bañ sante yàlla moom mi borom mbindeef yi yërmande mu wasaare ci àddina ñeel ñépp dencal ñi ko toppoon te gëm ko beneen yërmande yowmal xiyaam yàlla nañ ci bokk. yowmal xiyaam moom dong moo fa am kàddu, moo fay kilifa, moo fay njiit. moom dong moo am, moom dong moo wéet, moom dong moo man, moom dong moo yàlla, nguur a ngi bokk ak kenn. maa ngi seet na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam la, ndoom la, yàlla na ko yàlla doon xool ak saxaabaam. yéen jaam yàlla yi maa ngi fàttali su bopp, yéen fàttali rek yàlla topp yàlla tey wax ne sompoon nañu tuuti day ci kàntanu suñu boroom ci waxtaan yi lay paase yenn yu tuuti yuy xew yowmal xiyaam ca tribunal ba. tey nag dañoo bëgg a sompaat ay somp yu gën a tuuteeti ci règlement intérieur yowmal xiyaam booba nga xam ne loolu dong lay mën a doon, mënul nekk leneen. tribunal boo xam ne gaa yi tiis na de, balaa tribunal baa ñëw ñépp daañu doyal ndax sonn. tàngaay ba dina metti, taxawaay ba dina yàgg, jaaxle ga dina tiitloo waate. te li ci gën a metti mooy ku ne fa nga wéeru woon doo dox a gis, da lay nëbb. mbokk lu mu la jigéen doo dox a gis, da lay nëbb. yàllaa ko wax su bés boobu ñëwee ku ne di nga daw sa mbokk. baay daw doom, yaay daw doom, doom daw baay ak yaay, soxna daw jëkkër, jëkkër daw soxna. ñu ne suñu borom lu waral dawante bi, mu ne ku ne da nga am loolu doy. ci jaaxle gu metti googu nit ñi sonn na jaaxle, lu ne ñu mébét ko dara mënul sotti, xamuñu fu ñu jëm. la yàlla yi teddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu siggi régler situation bi, tribunal bi taxaw. yàlla na ko yàlla fayal. lee xew ca biir ba ca jëkk mooy dossier yi du secret, du dafay nëbbut, du doon loo xam ne dañ la koy jàngal di ko nëbb ngay koy doog a yëg. déedéet, suñu borom moo waxal boppam, man nag aw ma fi benn pexe wala xalaat bu may wax samay wax mbaa ma ci góorgóorlu. déedéet, yàllaay waxal boppam, borom xam-xam bind ko, man damay nettali donc yàlla nañ ko jëriñoo. yàlla wax ne seeni dossier dama koy génn mu nekk ab téere, ñu teg sa kanam mu wóor la ne lii sab téere jëf la, yaa ko moom. ñaareel ba, prisonnier liñ ci xam léeg-léeg mu évadé rëcc, foofu kenn du fa rëcc, sécurité bi mat sëkk moo fa am, ndax suñu borom moo wax ne kenn ku nekk booy ñëw am nga escorte. tribunal boo xam ne kenn du fa tooñ kenn, amul tooñ. yàlla moo garantir ne man sax du ma tooñ sama jaam. kon kan nañ fi bu yàlla nee du ma tooñ, kan keneen kan moo sañ na mën a tooñ keneen? amul, wala nga koy sosal. ñeenteelu règle ba, avocat bu lay défendre amu fa. lu tax amu fa? yàlla wax ne dala naan jàngaleel sa bopp sa dossier. mooy kenn sosalu la dara, kenn tuumaalu la dara ba naan laan signeel yaa ko defal déedéet. yow yaa ko def nga xam nga ne yaa ko def, mu ngi nii jàngal ko sa bopp. kon jarul avocat. ger, corrompre,
ak ukk la teewal procuration dara yooyu mënu faa am. doonte sa doom la yoonam nekk ci. yàlla wax ne doom du la fa jëriñ alal du la fa jëriñ loo ko doon dee pour man cee sukkandiku faj say soxla loolu amu fa. est-ce que duñ jaawaatle tur yi ak sant yi ak nit ñi ak seen bari waaye ak couleur yi yàlla ne déedéet yàlla du fàtte. bu ñu daaneele àtte bi léegi la nga dégg ñu ne dem nañu waaye verdict bi ba sàngam lay daanu foofu loolu yëpp ci bés bi lay daanu. buy daanu nag jarul kenn di ko prononcé naan tëj na ko nangami at wala lee def déedéet verdict yow ci sa bopp yaa koy tiireel sa bopp conclusion bi. sa téere lan lay jox nga jël ko sa loxo di joor am na lu muy tekki nga jàngal ko sa bopp am na lu cay topp boo ko jotee ci loxo càmmoñ tam am na lu cay topp. bés la boo xam ne tribunal ba amul contumace kenn du fa àtte ku fa newul ñépp dañuy teew. yàlla wax ne ñépp dama leen di dajale kenn du manqué. cassation amu fa àtte bi dañ koy yàq àttewaat ko amu fa. bamtuwaat àtte bi amu fa. yàlla wax ne maa yubaddalul xawlu ladayya lu xas ba jib kenn du ko changé. faux témoignage amu fa ku jóg di la accusé di la dugal amu fa. lu tax mënu faa am mooy bu amoon ku lay dugal yaay dugal sa bopp ndax lépp loo bëgg a weddi say loxo ne maa ko defoon say bët ne maa xooloon say tànk ne maa defoon kon kenn du tuumal kenn yow ci sa bopp yaay wax li nga defoon. ay dossiers yu ñu teg ci suuf lax ko denc ko wala mu réer bi ñu koy indi amu fa. yàlla wax ne lépp man maa ko enregistré indi la ko au complet mu mat dara du ci manqué. foog nga jëm sa balance yi ñu lay peeseele ba xam sa jëf ju baax moo ëpp wala sa jëf ju ñaaw moo ëpp balance yu maandu lay doon kenn du fa yàq balance. te li gën a gaaw la suñu borom bi defar mooy peeseelal sa bopp. bu bii diisee xam nga fi nga jëm bu càmmoñ diisee xam nga fa nga jëm. amul nag lenn lu ñuy bàyyi ci loo defoon ci àddina bari na yoo xeeb fekk na moo lay dugal yowmal xiyaam bari na yu baax yoo xeeb fekk na moo lay dugal àjjana lépp day ñëw. boo peesee ba pare fa ammaa man saqulat mawaaziinuhu bu ndijoor bi diisee foofu fi 'ishatin raadiya kooku day kontaan na neex na parce que résultat bi neex na bu ko defee képp ko am résultat bu baax ni muy def ci àddina noonu lay def mooy di wane résultat bi ku ne mu won la ko waaye cay bu résultat ba bonee sa loxo càmmoñ diis boobaa day di nga yóbbu di nga jooy te gëwuma ne loolu am na fa njariñ mooy xam nga fa nga jëm. léegi nag ndegam yàlla wax li ci alxuraan te tuuti lañ ci indi boroom xam-xam yi jegeñal ko ba mu jegeñ ñu waaye ndax nit ku am xel dina jéem a fàttali mbaa mu koy fàttalu wala du ci def xelam ba tax lu ko neex def ci àddina bi xanaa ko amul xel. barakallahu li wa lakum fil qur'aanil aziim wa nafa'anii wa iyyaakum bi zikril hakiim innahu ta'aalaa jawaadun kariim barrun ra'uufun rahiim. ginnaaw bañ sante yàlla mbokk yi situation bu metti bu doy waar bi dara mënuñ cee génn lu dul ñu dem langaamu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci àddina roy ko toppandoo ko ba mu xàmmee ñu bu ëllëgee buy ram mu mën ñoo ram. ndax moom yëma xiyaam bi naaj bi tàngee ñépp a sonn
nit ñi jaaxle ñaxa wi metti ku ne di nga ñaxe lu toll ne say bàkkaar kon de du ñàkk ñoo xam ne ñax wi da leen di mëdd yàlla ci yàlla muccal ñuy wër ba am ñenn ñu am xel daal ne tey ñoo seeti Seydina Adam ndax yàlla régler situation bi metti na Adam la yàlla bind ci loxoom ñu dem ci moom nuyu ko ne ko yaa Adam yow du yaa suñu maam yow lu yàlla jëkk bind ci loxoom situation metti na te nga cee wax Adama ne leen man suñu borom yóbbu ma àjjana defal may teraanga tere ma lank def la ma tere ba mu mere ma yóbbu ma àddina ba ngeen judd ci may demaat bi taxaw naan kat dama koy ñaan xalaatuma ko nu ñuy def mu ne dem leen seeti Ibrahima dem leen seeti Nuux moom day bëggeen baree la yàlla yónni ci yéen pour mu leeral leen dem leen ci moom amaana yàlla rusul ñëw Nuux ne man ma ne woon yàlla bu fi bàyyi kenn reyal ñëpp damaa xam ndax loolu war naa kaa waxam déet seeti leen Ibrahima ne man ak sama wax yu bari ya ma doon wax te wax yu bari amaana xaw ma yàlla jàpp na ko wala jàpp ko seeti leen Muusa ne man damaa reyoon nit taxaw ma rey googa ndax yàlla dina ma ko baalam déet talumu leen seeti leen Isa ne man déedéet ki ma yaakaar ne man na ci dara mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nan dem ci moom Muhammad mooy netti daan ne ñu ñëw ci man ma ñaan ndigal sama borom ba yàgg mu si jot suñu borom laa jàkkaarlu daal di si jot jël sama jën def ci suuf yàlla bàyyi ma fa rek ma sëgg rek ba mu soog ko am lu yuuxu ne ma siggil laajal loo bëgg ñu jox la ko waxal loo wax ñu defal la ko ramul ñu ramul la ñaanal ramul ñu ramul la ku la neex sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma yëkk sama bopp sant yàlla cant koo xam ne nag maag moom rekk la moo ma ko déy ma sant ko mu ñaan intervention suñu borom may ma allahu akbar la ilaha illallah jaam yi bés bi daw na yaram bés bi rafetlu na ñi ko sóoraalewul bay def lu leen neex di jaaxal nañu ma damaa defe ne dañoo taxee di wala ñuy fo wala ñu lànk ñeente bi neewoon na sama xeet am nañu lànk waaye ku lànkul àjjana nga jëm mu ne yaa Rasulullah xeet bi nu ñuy lànke mu ne ku ma topp bu àjjana ku ma mooy dangaa lànk ñu ne yàlla nañ ko topp ci àddina yàlla nañ ko gis sa àllaaxira ànd ak moom dem ci àjjana yu tedd ja yenn yàlla jéggal yenn yàlla muccal suñu juumte yàlla na ko yàlla far jéggal suñuy waajur jéggal mboolem jullit ku dund ak ku génn àddina allahumma najjina ma'a an-najiin wa la tuhrimna ma'a al-haalikiin bi rahmatika ya arhamar rahimin allahumma la tu'akhizna in nasina aw akhta'na اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولسائر المسلمين والمسلمات الأولين والآخرين الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات